ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokk jullit yi bokk taalibe yi topp Darou Ndiaye TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu kàddu mu fekk leen si jàmm ñoo ngi am mbégte bu baax di ñaanal xalifa général des mourides Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp waaye di ñaanal Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne moo fi xalif Serigne Darou Hassane moom it suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassane yëpp di ñaanal Serigne Mbacke Mariama moom Serigne Cheikh moom it suñu borom dolli yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Mariama mbokk yi ñoo ngi am mbégte xam naa bu leen gisee suñu image yi am solo yi nga xam ne ñu ngi leen teewan di leen ko dëgtal ci bëccëg ba léegi mu mel ne bu leen gisee liggéey bu am solo bi nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy liggéey muy njaboot Serigne Darou Hassane bàyyi ko Touba ñëw ci tool yi nga xam ne moo di Xelkom te Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Mamadou Fadal jox liggéey boobu Serigne Mbacke moom Serigne Cheikh Mariama waaye man ak njabootu Serigne Darou Hassane gi yëpp ñu dellu si waat fii mën nañu ren mooy ñetteel bi yoon wala ñeenteel bi yoon ñu ñëw fi waxtu saa ñu accès ci waxtu yi ñu bàyyi ko Touba ñëw ci liggéey bi ngir sontal tool yi nga xam ne moo di tooli Xelkom te ñu nekk ci daara ji nga xam ne moo di Darou Rahman di numéro 5 te Serigne Cheikh Ndiaye Mariama radiyallahu anhu taxaw Serigne Saliou joxoon ko ndigal mu taxawoon ko loolu rek di mbégte ci kon ñu ngi am mbégte bu baax ànd ak yéen ci liggéey moom solo bi nga xam ne Darou Ndiaye TV mi ngi leen koy toppal incha allahu taala fii ba tool yi di ak départ ba ni tool yi di ak incha allahu taala lépp loo xam ne ruusé na ci tool yi rek dañ ko ànd ak Darou Ndiaye TV incha allahu taala ci image ci son ak lu mu mën a doon rek incha allahu taala si kaddu gi Modou Bara Ndiaye ci caméra bi si Moussa Gueye wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu cëfam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Darou Assane Ndiaye murid saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggu baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam dem ba njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay ñu naa ko Moor Faati Saar laaj leen njaboot gaati ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur lu yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñ caati maam soxna Amina kan mooy ismuha dëggalal ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm ba am ko buur yàlla jël sëñ Daaru jox kooti buur yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam di wàññi dépaas du kuy jur doom ju yéemaate ku baax te sell di sonnal yàlla ak sëriñam te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko lëggéey lu baax nga tex bay ko moo tax góom nga yiwwaati sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jubag rafetal dib seex bu seey ci sëriñ Tuubaa sangam baati sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yafus du ko yor ci mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti yéem naa sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel ci dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati yéem naa ko ci sàmmaku way ak ci wattandiku ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu bambaati yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati njarek sayer gee fa njaambur moom la feeñe atum
junneeg juróom ñeenti téeméer ak lu tof tuuti tofal na cib lim juróom fukk ak juróom ñetti at cib tënk mooy hansa sin neel tekki seet looti miilaadi yaadi atum Iisaa ci laa ko defal taarix ba jàpp ko 1858 rafet ne feeñiin ñu jortal kob liggéey bu rafet tuddew turam rafetal asan gisal liiti yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa sëñ njaay aram samba daa jàngal sëriñ baati fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor di jàngi xam-xam fa Maam Mor Anta Mbërmaati mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate foofee la fekk sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate mu def ko ab soppe ngir xemmeem meloom wa ca moom Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate ci lii la sax ba sëriñ Mor Anta wàcc liggéey ciw tam xarit ca sasin nit ak juróom ñettati te yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal bul yam ci jàngile yow del woote jëm ci itte ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote am gaayu nangu ca teel jaayante topp sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati Seex Aadama jëkka gëm Seex Bamba maa la ko wax Seex Ibra Saar ba ci sëñ Daam Abdu jiit lante sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha la tànn méngoona ak waxtu yi juróom yaati keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am taqoog sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam lum wax mu def lum ni déet mu daw ko tuubeeti jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti Bamba ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati du moy boroomam du tooñ nawleem du mus lu araam lum baax le fa jox sëriñ Tuubaa sangam baati jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju rëy naa làq man ngërëmal buur yàlla lay mébati neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur yàlla nang ma ko jox gan laa teral maati diglul ma wax la bayit yam bind jox ko sëriñ Tuubaa nga xam ni asan mébét ma rëy naati ataytukal yawma dayfan atlu banna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii ndemat na ñaar fukki way ak ñett xam kooti Seex Bamba way na ko ay abyaati nuuni yàlla bahrul basiit la ko def diglul ma wax laati jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi lxasanu xataa tahuusa alladi tarjoo wa ta'muluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu fa'lam bi anna yaa raadin hanka muttalibun an jaa'aka alfawsu min mawlaaka wal mikanu falaa tasal fi ttuqaa war rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka alxisyaanu wal fitanu yi lay bayit la sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede fum amati diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yewi ko ba ñibbi ak ya ca xew kon tey nga waarooti Bamba ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom fulaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote ñu naa ko déet bu mu jiblii bokkul ak lenu xam xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati Seex Bamba naa ko dalal te sant yàlla bu wér ku mas di samp lu baax njël been ga mel niiti
keroog la naa ko demal kër moor ma jeng faaloo siyaar ko dem ca wetu gànnaar ca permaati ngay doxte naa yesi wal quraanu mooy sa ndigal ba ak si naa si nga def foofee sa dal baati te nekk fa buur yàlla ak yonnen ba néeg ma fa it danaa fa ñëw lu ma am yawit nga am caati keroog la sanc dëkkam boobee ba tudde ko faf daaru salaami wilew tur jàmm lay woote mbooloo ma fëx ni jalañ bokkam ya fekk si ko mu boole leen di teral ku mer mu reelooti ku réer mu gindi ku néew dooleet mu dimbali ko Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati moo tax ñu nangu ca teel jaayante def ko sëriñ aslamtu nafsi jajib mu sant farlooti na toom ba dem ni meles mbégteem ma ñëw ni jalañ muy soññi njàng ma ak liggéey ca tool yaati ci lii la nekk ba am mbooloo mu kenn gënu leen te ëpp leen pas-pasit yombul ci yoon weeti Seex Bamba xëy ni jalañ moom it fa Daaru Salaam sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate kem ñetti fan la fa am mbooloo ya ñëw di siyaar te naa sëriñ Daaru yaa am gan gu jombaate keroog la sant ba bég daanoo te fab la mu am joxaat ko ak ñamu am naanoo ngi yees looti sëriñ ba nangul ko léppam ñaax ko sant ko faat ñaanal ko dellu mu des naa man du may tëddati keroog la fedd li gëm yokkoo te farlu ci jëf naa coona ñëw na amul nof lay ci kër géeti day dëkke julli di woor tey naa fi laaka durus quraanu ak di liggéey sellal garaw faati ma wax la tuuti ci ay jagleem nga xam ni kemam yombul te yombul nang ma teew looti buur yàlla may na ko fum toogaan janaaw bu sabee mu xam la muy wax ba koy leeral fa gaañaati dencoon na doomi sëriñ Tuubaa ju mag jañu naa maam soxna Faat Ja walaay gi jagle rëy naati moo masa jiiteet sëriñ Tuubaa jullik farata gi jagle doy na ci ay jagleem nangul maati ma wax la nam def gannaaw Daaru Salaami nga xam ni mës la toog faste ay baaraam fa réew maati daa génn Daaru Salaam ngir suuf su xat safa moom dem jàllu Daaru Biram boo del di dog looti ñoomit ñu teeru dalal koog jàmm jox ko cëram jiital ko di muritam pas-pas ba yokkooti dundal na suusa dundal fak jaamu yar fa ñu ñam nooyal ko jàll feneen mbooloom ma jóg darati keroog la dem sañci Tuubaa njaay dëkkam ba mu miin te daa fa jaamu ba dem Firdawsi ndaw joote jàmbaar ju ràññiku ci njàmbaar la fit wa dëgër yéenéem jërëy mébétam semmal njaboot gaati allam ba toñ na ko def fay daara njàng ma jib sikkar sa jolli liggéey bay dox dëggal maati jaambur bu jaambure njaambur dib dëkkam ci lu bir muy mbër bëroon ci lu baax biiram gamel ni biti foofee la yokke yu baaxam yépp guddi bëccëg subaake ngoon amatul noflaay lu tuuti foofee la daa jóge jaar Tuubaa ki addiye toom dem Njurbelin jox ko sëñ Tuubaa sangam baati foofee liggéey na fa lool am xel du nacc ba daj dayoom ba Daarul Asan yéem naa ko yéemaati foofee la làqe payug buur yàlla ak ngërëmam liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti foofee la wàcceb liggéey min xaamid ak tatashin atum tubaab la di 1924 keroog la xew du lu ndaw tiit loo na mag ña fa woon ñoom ñépp a jaaxle banaa àddina tas naati doomam ya jaaxle bërëb dongaam yanaa bu mu jib Daarul Asan du fi jóg bu leen nu wax liiti am gaayu naa kay muñ leen muñay li fi sës buur yàlla mooy ka ko def mbooloom ma yu xooti bésam batiis na keroog mettiit wërëy na te diis ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu itam faw nga jooy ko kemam yombul fi dunyaati sankul dundam ga li mu Allahu moom la fi am matul 66 ans la seet kooti
loolaay juróom benn fukkam ci atam ba tofal lu mat juróom benn ci at mbóot la làmbooti ñu yónni ndaw la sëriñ Njaay ëstu naa ko demal njaaree ma wax ko sëriñ Tuubaa sangam baati keroog la Seex Bàmba naa njaareem ku man bu fi des borom ngërëm la na ngeen dem teewe robbaati sëriñ Omar Jóob la booleeg mag ña naa ko demal Tuubaa te teeru ko dal koy gunge déngaati sëñ Mbàkke Buusoo ko ñaanal dénk leen fa itam taxaw ñu denc ko ñaanaat dellu kër gaati fa penku guy texe lañ dem def fa rawdatu ba Bàmbaa ko digle ba wax cay yëf yu mbóoteeti ndaw kër gu tëdd te barkeel neex te seddu te diin liggéey bu rëy ku ko def jot pay gu maggaati yal na ko buur yàlla teeroo yërmandeem ja ca moom dolli ko leer teg ca ay xiiwal mu yoolooti duniyaa bu doon kër gu ñuy sax Mustapha du fi jóg mooy ngeen ji luñ bind tey sangub ñu baax ñaati ku baax ku nekk dangay dem waaye baax du fi jóg ku faggu say dono boo wàcceet sa jëf weeti sëñ Daaru wàcc na teewul mbay ma gën di rafet daa yar ñoñam ba ñu miin yoonam wu jub waati mu dem ñu takku gannaawam àndandoo bu rafet taawam ba jiitu wéyal pëstéef ba roy kooti loolaay lewee ba fi tey jii kenn xeebatu leen jàmbaar yu ràññiku lañ ci yoonu Bàmbaati kaar na buur yàlla aar leen sàmm leen bañu ñoŋ bañ yeggale barkeb Bàmba mbër maati amiin amiin ni leen amiin ma faf taxawal way wii te xet mu ko man say xil basiirooti góor yàlla laa tudde way wii ngir ni Daaru Asan góor yàlla dëgg la ji wax nee ma wér naati fab leen te jàng nde way wii wut alal lalu ko man mii ko def ngërëmal Seex Bàmba lay mébati na ngeen ma ñaanal ma guddu fan te wér ni pelang tey gëstu jaar jaare sun mag ñaaka xam leeti te sell yéena dëggal saay waxta koy rafetal te yaatu barke ak wutur fii ba xuraati ngir jëmmi yàlla ak sëriñ Tuubaa ki tax ma di xëy ak jëmmi njool Makka kay xëyril bariyaati xiiwal ak mucc ñaan naa yàlla dotti ko ko feek jant bi fenk moo ñoñam ñu baax ñaati xiiwal ak mucc ñaan naa yàlla dotti ko ko feek jant bi fenk moo ñoñam ñu baax ñaati allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima hadhihi ziyaratu shaykh al hasan ibn muhammad radiyallahu anhuma ada li khamarun laylu dujunnati فالخمد دون مسير من رهوناتي أرقت يا سعي من أجل تذكر من هو تذكره أصل البشارات وإن رديت بقاه غير ساحته وإن رديت فاس من مصيباتي زر الحبيب الذي يقود سائره إلى طريق النجاة والكرامات هو الذي كان للأنام مرحمة من ربهم في دناهم والقيامات ذاك المكي الذي الباري أفضله على كثير ممن هاس المزيات رئيس كريم تقي ناسه ورح نفوه مفاتيح الغيوبات غوث كفيل saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye